asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey indi leen benn secret bu baax lool bu jëm si wàllu kaaraange tey nag moom mbir mu yomb la te simple te am doole doo leen wax dëgg rek te am doole lool bañ nañ ko ba sax ba lii duñ ko boolee ak aaya alxuraan duñ ko boolee ak dara lii moom kese rek doy na sax kenn du ko boolee ak dara. ma bëgg na ngeen def ko ndaxte àddina dëgg la nag ay mbëggeel baax na nekk si diggante bu neex baax na am baax na waaye loolu yëpp dafa am lu ko jiitu ndaxte balaa ngay nga naan naam da nga fay nekk balaa ngay tal yooyu yëpp da ngay wér balaa ngay tal loolu yëpp da ngay am kaaraange ba nga xam ne lépp loo am du mën a yàqu. damay jékki-jékki di gis ñoo xam ne dañ ñaan man kat dama bëgg ubbeeku waaye man nangam man nii man naa nii loolu yëpp te àddina balaa ngay ut ay millions balaa ngay ut ay milliards amal kaaraange toogal fu dëgër fu wóor. toog si xottu nen xam nga ne xottu nen boo si toogee dafay toj doomu aadama bi war na bàyyi xel kaaraange dafa am solo trop si nit mun nga def nag leneen li nga xam ne soxal na la man dama sous-estimé kenn soxlaam waaye ita lii dafa jiitu si doomu aadama gis nga li ngeen gis nii neefere mbaam la mbaam bu góor neeferem nekk lu am njëriñ lool bu fi kenn wax naan man tubaab laa wala man kat lii dafa salté du ma ko def déedéet lii yëpp ñu ñëpp dañ koy def. ngeen baal ma si kàddu gi waaye lii dafa nekk xam-xam nekk loo xamante ni mënta ñàkk pour ñu ñëw baaxee lañ ko ndaxte man mii di wax ak yéen dama koy def ndaxte lu baax la nit sax dana ma woo ne ma man kat sama yaram nii sama yaram nangam wala wax ma ay wax yoo xam ne lii rek laa koy jox lii laay jël jox ko te du xam sax lii laa ko jox mu def ko ba pare woo ma di ma remercier alors que lii laa leen jox kon lii def leen ko muy neefere mbaam bu góor ngeen koy jël. weer ko ba mu wow dégg nga ngeen jël ko def ko si siwo di si sangu pendant 7 jours wala pendant 3 jours maanaam na jours yi tool daal 3 jours wala 3 jours sax laa leen conseillé ndaxte lii di ko sangoo chaque jour mën naa dem ba tëj la sax ndaxte kaaraange gi moo garaaw lépp lu ne si yow moo xam jinne seytaane rab moo xam làmmañ cet def lu mënti doon lii boo ko saxalee di ko def jarul sax ay laal yenn affaires yi jaru ko. te lu yomb la man mii di wax ak yéen dama koy jël di ko lépp lu may defal nit dama si boole lii dama ko boole na alxuraan lii moom dama ko mos a boole alxuraan ndaxte dafay diis mais yéen digal naa leen ko conseillé naa leen ko dee leen ko def dégg nga xam bu rek lay nekk bu la neexee jël ko nga koy sangoo une fois par semaine une fois par mois ou bien même une fois par année dégg nga lii du dara bu fi nekk naan dafa salté dafa nangam dama ko seexlu déedéet. ndaxte boo feebaree jaaxal ñëpp wala tey dara dal la nga fu ne nga dugg génn te lii nii wallahi lazim ni nga ko gisee nii nga li ñaan ni koy France di waxee lu tuuti rek toujours rek boo xoolee moom mooy def grand chose parfois ngeen gis am mbërum làmb gis mu ndaw fekk mooy gën a lakkale ñëpp kon nag lii lu ndaw la mais bu leen ko xeeb fexe rek ngeen def ko dégg nga ndaxte lii daf leen dimbale. kaaraange dafa wóor nit ki bu si toogee rek dana ko may wér dana ko dimbale si yenn cat yi làmmeñ yi def yi nga nekk si liggéey bu baax cat yàqal la ko wala wax yàqal la ko wala def yàqal la ko wala jinne wala rab wala yu dem àndandoo yooyu noonu kon nag li yomb na jëleen ko ngeen def ko maa leen koy digal ba pare itam bu ngeen ko mënee am itam jël neefere yi comme nii nga gisee ne weer ko ba mu wow nga def ko genre cuuraay boole kooku cuuraay bi ñuy wax munaas bu ko defee nga koy suuroo sa guddi balaa nga tëdd baax na trop. bu leen ko mënta suuroo tam ngeen teg ko rek si néeg bi wala ngeen teg ko si kër gi kon nag tey lii laa leen indiloon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.